mu ne yàllaahu woo naa la yow yàlla yaa rahmaanu yow mi nga xam ne yaay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna yaa rahiimu yow mi nga xam ne yaay aji yërëm ku la soob ci àlaxira yaa man yow yàlla yow yaay ki nga xam ne summi yaa tuddees nañ la bi qadiirin aji xam kattan ji wa hakiimin tey aji xereñ ji salli yàlla na nga dolli xel salaatan dolli xel maxa salaamin gu ànd koog dolli wóolu lantihaar goo xam ne déet muy am yemukaay laxaa di ko ñeel moom salaatu wasalaam googu waaye alaa man yàlla na nga ko sotti ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne xutta yaa womat yow yàlla lii ñeexal ma maa lépp loo xam ne yustaha bëgg naa ko yaa ko womat bi jaahi yaa ma ko womatal bi jaahi ca darjaam ji màgg ja moom yonente bi alasi moom mi nga xam ne mooy aji màgg ji xen daka fa yow bilaa makrin ci lu dul benn pexe wala hisaabin wala du caagi ni lii ñuy wax ak hisaab aw balaa wala balaa di jublu nax wi samay wàlla ñu ne ko kookaykat mun a sayidna mooy sunu sakk maa bën turam mooy Muhammad wala ali salaatu ko di ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak saabaam yëpp fii la xaali fii ci àdduna wal maali ak delluwaay ba tamit ëllëg yomal mu ne yow yàlla wal tacc yi xanniya xayran lam yakun li xayrihi bilantihan bi lafsikun mu ne wal tacc yi yàlla nag ma ko payal moom yonent bi yàlla nag ma ko payal moom yonent bi salaay salaam yow yàlla wal tacc yi yàlla nag ma ko payal xanniya jëlee ci man waaw mu mel ni maa ko def raat ci gàttal xayran ay yiw yoo xam ne lam yëkkun du nekk mukk li xayri yi ñeel ku dul yonent bi salaay salaam waaye nag bi leen tiyaan yiw yi la ñuy bëri buñ am yemukaay waaye nag bi laf ci kun na nga ko def rek ci baatub kun nga xam ne yàlla danaan kun nekkal rek sunu borom di sotti ay xéewal ci jëm yonent bi te Sëñ Tuubaa sàkko ci yàlla wasxat liyal yawma bi kaw nii xat daka qadimaho henda jamihe jundika mu ne yow yàlla wasat yàlla na nga seedeel li ñeel ma al yow ma tey jii may waxante yow di xaatabante ak yow nang ma seedal bi kaw nii sama nekk xaat daka di sab jaam boo xam ne dangaa nangu ak njaamam waaye nag xadiimoo doon koo xam ne damay sax tàkk di liggéey sab yonantu waaye nag xenda jamihe jundika waaye bu mu yem ci yow rek de sëñ Tuubaa mu ne hende jamiha jundika ak fasa mboolem soldaar yi ak fasa mboolem malaayika yi mu ne walta ci yàlla nanga ma payal ba tey walta ci yàlla na nga pay aydan ba tey ahla badrin waa ahlu badar xanii maanaam nga jëlee ko ci man mu mel ni maa ko def waaye manuma leen di pay nga jëlee ko ci man mu mel ni maa ko def nanga leen pay xayran yiw yoo xam ne yëfuuxu dana kawe nga xam ne kon yaa xasiimal man ni yow yàlla mi aji màgg ak xéewal yow mi nga xam ne yaay boroom xéewal yi yàllaahu yow yàlla ba tey woowaat naa la yaa samud yow yaay ki ñëpp jëmale seen aju tu jubloo aju jëm ci kenn innaka naka yow al ahad kenn képp nga bu xutta womat na moom yàlla lii jox ma man Sëñ Tuubaa juudaka yow yàlla sax tapp womat nga jox ma ko keñ mu ne min yawmil ahad ci bisub dimanche min yawmil ahad ci bisub dibéer mu ne suñu borom sali maa ngi la ñaan nga dolli xel wa salim te nga dolli wóolu sax ma daan ci luy sax ba faw ala nabi ci kaw kii nga xam ne mooy ku ñu solo ki naasihi mooy aji laa biire kulli aqribin bépp aji jege wa ajnabi ak bépp aji sëri sayidina kooku mooy sunu sang Muhammad trop mooy Muhammad wala ali salaatu ko ne ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak ay saabaam yëpp fil haali fii ci àdduna wal maali ak delluwaay bi te muy ëllëg yowmal xiyaam moo tax mu ne wasaat yàlla na nga wasaat na nga seedaloo lii ñel ma ak dëxra diirub jamono diirub jamono nanga ma seedaloo na yow yàlla nanga ma seedaloo bi xam din cantuk làmmañ wa sukóor ak cantuk cër wa biri dan ak ngërëm bikk ci yow waxan ka ak walis lu dul yow yaa sa kuur yow mi santaakoon bi te yeyoo ak cant mu ne ko xabilta lii min asasin li bal sasi mun na bihan fii saaka xamalet mu ne yow yàlla xabilta nangul nga lii ñeel ma min asasin li ko tàmbalee asas li bal sasi ñeel bal sasi waaye nag mun na bihan yaa ngi ma yee xamal ma ko fii saaka loolee te muy nangu googee yaa ngi ma ko xamal xaama lasasi xaama lasas mu ne yaa xayra man lahu tawajjaha al faqir wa xayra man bihi ta annasa al xaqir mu ne yaa xayra man yow yàlla woo naa la yow ngën ci koo xam ne tawajjaha dana jëmale lahoo jëm ca moom al faqir aji haajooji wa xayra man yaay ngën ci koo xam ne ta annasa dana wittiloo bii ci moom al xaqir aji xeebu ji